fexe ba xol bi di dund woyof ak sellal ak lewet ak yi di demee moo tax tazkiya mën na ñàkk ci doomu aadama léegi nag borom xam-xam yi tasawuf yi ñoom dañoo dëppoo ci ne faw nga wut ko def faw sëriñ boo xam ne moo lay tërbiya ruuxi ndax bu dee yow kese yaa sa bakkan boo mënut sa bakkan dana la yóbbu ca la ko neex moom sëriñ nag boo xam ne jaar na ci yoon bi ba xam pakk yi boo àndee moom dana la jàngal yoon wi ngay mucc ci pakk yooyu xamal la itam ni ngay def ba sa bakkan sell ba nga nekk jëmb ji nga xam ne moom la suñu borom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ko loolu mooy tazkiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñu tazkiya bi njëkk mooy al-muzakki al-a'zam te loolu leer na nañ ci li suñu borom wax ne huwa alladi ba'atha fi l-ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaaba wal hikma foofu dañ fiy dégg ne tazkiya ak jàngale bokkuñu taalimul kitaab wal hikma bokkul ak tazkiya ñaar la yoo xam ne bokkul kon li koy firndeel rek mooy nit ki mën naa xam mbir te du ko dund mën ngaa xam aaya yi rot ci dëddu ak ahadis yi rot ci dëddu ak la ca mag nga wax mag ñu baax waaye dund ak dëddu la bëgg te ko dund dëddu la ñi ko def moo mën a jàngale dëgg fi ngay jaar bayoo ko dëddu li lay xam ne tazkiya mënut a ñàkk mooy te lu am solo la mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam moo ñaanoon yàlla yabalal waa këram ak njabootam ak nit ñi rek yónnante boo xam ne da leen di jàngal di leen tazkiya ba mu koy ñaan ne tazkiya la mujje wax ne rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim la mujje waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi tazkiya moom la jiital laqad manna allahu ala almuminina إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ففي موافق القرآن هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة moo tax tazkiya sellal bakkan defar bakkan raxas xol loolu mënut a ñàkk moom ci doomu aadama lu ko mooy ay tàngoor dëkkee ko yoo xam ni mën na ko yóbbu fu ne ëllëg wala xeew moo tax borom xam-xam tasawuf ñoom ñoo xam bakkan ak nan lañu jaaree moom boo ko ñëwee jàng ci ñeneen doo dem nit tasawuf yi dañuy ràññee ne la bakkan ay xeet am na bakkan bi ñu tuddee amaara bi suu te loolu ñu ko mbaloo ci alxuraan inna nafsa la amaaratu bi suu wax la ne la loolu bakkan boobu dafa am ay melo ak ñu koy xàmmee foo fekk borom day nay day xër day bari ay mébét day topp bànneex day rëy day iñaan day sàggan ci tudd yàlla day gaaw a mer yooyu mooy meloy ak amaara bi suu nafsul amaara bi suu waaye nit ki bu farloo ci bu baax ak ci tudd yàlla bu bari ak ci di xeex ak jihaad ak bakkanam dana mujj dem ci nafsu lawaama itam lépp ci alxuraan lañ ko bandaloo wala aqsimu bi nafsi lawaama mi ngi ci alxuraan mooy bakkan boo xam ne da lay yedd boo defee lu bon wala nga nattaange mu di la yedd di la jëmi ci xalaat melooy borom bakkan boobu day jëm ci xalaat ak léeg-léeg itam mu naw defoo léeg-léeg itam mu bari lu muy diingat nit ñi lu waay wax lu dul noonu mu gaaw laa critiquer gaaw laa diingat waaye gis salit al riyaawul xafi da ko yomb ak xubbu suhra bëgg a siiw loolu it ñoom wax nañ ne boo góorgóorloo da nga ko weesu dem ci an nafsu al mulhama wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ñu ne la kooki am nañ meloon lu ñu koy xàmmee mooy day tabe day doylu day fonk xam-xam te am xam-xam itam di ku woyof di ku mën a muñ day doon ku lewet ku mën a gàddu ay coona ak day mën a gàddu ay coona day mën a gàddu itam lor ñu koy lor day mën a jéggale kum dendal da lay suuf ci bëgg nga baax lu waay am ngànt da koy nangu lu waay def
waaye da lay nongul sa ngànt day gisit ne yàlla moo téye ci nosu mbindeef yépp loolu lay gis loolu lay teg bëtam shuhudu anna allaha axidun bi naasiyati kulli dabba loolu da koy dund moom di ko gis bu wér moo tax day bari lu muy jooy ak shawqu ila allah ak xalaq i'raad anil xalq du bëgg a nekk ci nit ñi day bëgg a wéet yàlla kese moo koy ñor moom lay gëstu mooy doon yitteem mooy doon waxtaanam léeg-léeg mu tiit léeg-léeg mu yaakaar mu am yaakaar loolu la ñu tuddee tanwin foofu ak yeneen yoo xam ne borom xam-xam yi gëstu bi wax nañu loolu nit ki dañuy wax ne bu àggee foofu faw mu wutim sëriñ bu ko amul du mën a continuer ñoom loolu lañ wax boo amee sëriñ nag ba wéy nag da nga àgg ci an nafsul mutmainna ya ayyatuha an nafsul mutmainna mooy borom bakkan bi nga xam ne foofee lañ koy boole ci ahlu tariq bu doon ab suufi nag saña askanu ci ñi ñuy wax ahlu at tasawuf doon suufi bu wér jóge ci mutasawwif nekk suufi foofee lay jóge ci tanwin ba ma waxoon ñëw ci tamkiin nag borom it bokk na ci meloom day aju ci yàlla yàlla da koy ñorin woo xam ne day yéemu day tar lool waaye foofu ñoom dañuy wax ne ku dul saalik boo xam ne soobu na jaare ko ci nit tasawuf yi moom mënta àgg foofu dëgg-dëgg kooku it bu góorgóorloo mën naa àgg ci an-nafsu raadiya irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya borom day gërëm lay doon lépp day gërëm lépp lu yàlla dogal rek da koy neex di dund ak cant ak yeneen i melo yu bare bari yoo xam ne wax nañ ko ci doog a dem ci an-nafsul mardiya irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya borom foo ko fekk moom day nangul ñëpp du diingat kenn lu waay defit day xam ne yàlla mooy jëf ci nit ñi moo tax day nangul ngàdd ñëpp foofee nag ci la ñuy duggee ak nafsul kaamila te mooy fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati borom bakkan boobu nag mooy al qutbaaniya kon ngeen gis ne mutasawwifa yi teg nañ anam bu ñuy nattee doxu nit ñi dox bi doxu xol la daay wax ne suñu borom wax ne fa firru ila allah na ngeen daw wuti yàlla waaye dox boobu ñuy dox wuti yàlla doxu xol la boo xam ni dafa am ay melo ak i anam ñoom mutasawwifa yi ñu koy natte foo toll dañ xam ne yow bërëb sàngam nga toll te lii tax nga weesu ko nangam ak nangam moo tax kon ab sëriñ di lu ci mënta ñàkk ci defar bakkan ak sellal ko ak dox jëm ca yàlla loolu lu am cislaay la ci alxuraan gis nañ sayyidina Xudar keroog bi sayyidina Muusa alayhi salaam ñëwee ci moom di bi yonent da ko wax ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushdan ndax mën naa la topp di sab taalibe nga jàngal ma ci lii la yàlla jàngal te mooy rusd bu leen fàtte ne rusd mooy murshid mooy sëriñu tarbiya moom la suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida Seydina Xudar ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran yow mënuñoo ànd wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran mooy yow li may def doo ko xam te man ku ma àndal du ma nangu ngay laaj mbaa ngay wax Seydina Moussa nangu lépp sa tajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amran du ma la mooy loolu mooy jébbal naa la sa bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko rek Xudar Seydina Xudar ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdita laka minhu dikran bu ñu àndee bul laaj bul jéem a yëngal dara toogal rek lu ma la def loo nga def ko foofu mooy aslu dégg nga mbir mu ne ba ci jàng alxuraan képp koo xam ni bëgg ngaa jël kaamil bi rek di jàng alxuraan da nga tëlee àgg ca na ko yonent bi alayhi salaam doon jàngalee moom ahkaamu tajwid faw nga am sëriñ ci loolu mbir mu ne ba ci métier yi rek faw ku ciy jëfandikoo lenn faw mu am ab sëriñ ca loolee boo bëggoon dugg ci menuisier wala ngay yett wala ngay tëgg faw nga am ca ku la ko jàngal boo xëy rek ubbi sa atelier di ci doxal moo tax sëriñ mën na ñàkk am ci saa lu bari itam loo xam ni indi woon nañ ci ay yu bari ñu ko mën a banaloo wattabi' sabila man anaba ilay arrahmanu fas'al bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabir suñu borom wax na ci lu bëree bëri xadis yonte bi itam
yu bare bari rot na ci indi woon nañ ci lu bari itam waaye dañ koy tënk mën nañ ci indi rek hadiisu Sayyidina Hanzala bi imaamu Muslim yaakaar naa net li hadiis bu wér bu amul sikk nga xam ne ca mujj ga Hanzala dafa wax ne ci yonent bi ne ko buñ nekkee fi yow dañuy yëg boo xam ni doy na waar waaye nag buñ génnee dem ca kër ga jaxasoog njaboot ga yëg boobee dootuñu ko yëg Seydina Muhammad ne ko walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafahatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin ya Hanzala saatan wa saa ñett yoon la ko ne ko bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di am bu ngeen ci doon sax malaayka yi danañ saafaxante ak yéen diggu bëccëg ci seen kawi lal xaal boobu it man ngeen ko amee ci zikr waaye nag adduna mooy da ngay loolu mënta sax xaal boobu mënta sax moo tax da ngay nekk fi man léeg-léeg nga dem ci kër gi itam saxoon rek soxla moo tax ku mel ne Sëñ Tuubaa tënk ko ci ne wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabghi qabla sayrihi dalila képp koo xam ne bëgg na wusul ilallahi ak ci yàlla na wut dalil mooy sëriñ boo xam ne moo koy nekkal yoon sëriñ boobee nag wax nañ na mi mel duñ ca dugg ndax day gën a gudd wax nañ ci ay sart yoo xam ne mun cee ñàkk faw mu xam xam-xam yi diine yi xam sunu borom ci ni ko ahlu sunna jàngalee waaye dund ko itam suhuud am ci suhuud ak daw amalan wa dawqan am xibra itam ci tazkiyatu nafs ak yoon yi ñu koy defee loolu mooy cheikhu tarbiya teewul am na yeneen sëriñ cheikhu taalim ak cheikhu tarqiya waaye sëriñ itam bi nga xam ne mooy tarbiya faw mu am ndigalul tarbiya nga xam ne day amoon moom ab sëriñ ci boppam boo xam ne moo ko tarbiyoon fardan yu'ad Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fexe ba sa bakkan set tazkiyatu nafs dafa wax ne loolu farata la ndax mënta ñàkk wa hiya min a'zami ma abdun bihi raama iqtiraba rabbihi fantabi li ëpp ci li ngay jaamoo yàlla di ko jegeñ la suñu borom amul la ca gën fexe ba sa bakkan sell am tazkiyatu nafs ak mën a jihaad ak moom mu mel ne dañoo laaj sëñ bi ne ko nan la ñuy xamee sikki bakkan yi ba mën ko saafara sëñ bi nañu am na ñetti bunt yoo ko mën a xamee ba ca njëkk mooy ànd ak sëriñ boo xam ne bu mën a laabire la te du la ñépp lu ci laabire la ci lenn saa yoo jàddee mu teg la ci yoon ñaareel ba mooy ànd ak xarit boo xam ne moom it du la ñooru ci genn wet saa yoo jàddee mu teg la ci yoon gis sikk su gis ci yow it wax la ko ngir nga saafara ko ñetteel ba mooy nee na jaxasoog ñi nga xam ne ay noon lañ ci yow ngir ñu di la xamal say sikk yow ngir nga mën koy fexe ba dañtalu ci sikk yooyee wastanfidan irfanaha ya saaxi bi suhbati almasayixi nusaaxi aw bi musaaxabati alasdiqaa'i aw almuxaalatati wal aadaa'i thumma addawaau jumlatan huwa arrujuu ila ilahina taala bil xusuu Sëñ Tuubaa nag wax ne am na saafara su gën a gaaw yooyu yëpp te mooy wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala dellu ci moom loolee moo gën ndax suñu borom moo la moom sa bakkan moom seytaane moom yilif boo dem di day gàllankoor mën naa ci benn saa mu teqale laal yooyu yëpp Sëñ Tuubaa wax na ne bakkan aw doxinam mooy day njëkk a bañ ak topp day taxaw ne du ma topp yàlla ngir bëggum nooflaay te noonu te sëñ bi nee na loolu mooy xajamal ubudiyya soo góorgóorloo nag ba muy jaamu yàlla mu fexe ba nga xajamal jaamu yàlla yi dugal ci ay sikk yooyee nag nee na mooy xajamal tawxiid soo góorgóorloo ba jéggi loolee itam mu fexe ba jaamu yàlla gi rëy ci yow nga jàpp ne def nga dara muy naw sa jëf ci la lay dugal te loolu mën naa yàq sa jëf yëpp Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne ñett anam googu la bakkan di jaar ak yow Sëñ Tuubaa daana wax ne bakkan manes na ko nooyal ba mu nooy nepp ci ñetti mbir mooy xañ ko bànneex yi mu bëgg sëf ko itam ci ay jaamu yàlla lu ko ëpp doole ñetteel ba mooy nga wéeru ci suñu borom tabaaraka wa taala bu leen fàtte ne lépp dox ci jëm ca yàlla sukkandiku la ci suñu borom boo bàyyee sukkandiku suñu borom sukkandiku ci leneen rek yëgal ne yow doo dem fenn te da ngay dellu ginnaaw loolu sëñ bi waxoon ne
wa minhu sidqul mar'i fil mujahada bil juu'i liqtinaasi xayril faa'ida wa man'uha an-nafsa min al-laddaati wash-shahawaati kullama awqaati bi hamli athqaali al-ibaadaati kadaa suhbatu ahli al-xayri min ajli ihtidaa wa akluna min atyabi al-halaali laa shubhatin aw riban aw iskaali. bokk na ci sëñ bi wax ne mën na laa dimbali ci mu nooy nepp mooy nga moytoo jëfandikoo lu xaraam. li feeg yaa ngi lekk riba ak lu léwul mënoo nooyal sa bakkanam faw dalay të sa bakkan bala nga koo daan dangaa moytoo lekk alal ju léwul ak ju amum lënt. ñoom nag mutasawwifa yëpp dëppoo nañ ci ne am na juróom-ñetti mbir yoo xam ni ci lañuy nooyale bakkan. juróom-ñetti mbir yooyu ginnaaw waxtu wi jot nañu dama koy lim nii rek bañ a cee taxaw mooy noppi ak ñimeeb xiif ak di dundal guddi gi ci taxawi ay naafila ak ñimee wéet ngir jaamu yàlla ak bari la tudd yàlla ak sa xol nga di ko lëkkale ak sa xolub sëriñ taalibe bi li fekk sëriñam mi ngi rot ci xeram na xam ne sëriñ bi mi ngi koy tëbb mi ngi loolu moo tax faw rabtul qalbi bi cheikh. ba ca topp mooy fexe bay dàq xalaat yi baaxul saa yu toqee sa xel rek nga fexe ba dàq ko. ba ca topp mooy taharatul baatin fexe ba sa biir sell ni sa biti ni nga koy sellale sa biti ni nga koy raxase di sangu noonu nga refe ko sa biir. wa zayyinil baatina mawdia nadr ilahika loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. loolu it lu ci ne mënoon nañ cee taxaw waaye mel na ne waxtu wi dañoo dab kon dama ñëw rek ci wax ne sellal bakkan am na yu ci juddoo yoo xam ni dara ëpp ko solo nag ci adduna ak alaxira ba ca njëkk te loolu mën nañ ko jàng wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. yàlla boo góorgóorloo di jihaade sa bakkan bu yàggee dana la dimbali walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. lam lay defal bokk na ca ci li nit yàlla yëpp dëppoo mooy sa bakkan dana defal mu set laab set wecc. bu setee nag ci lay mën a xam màggug suñu borom bi ci lay mën a janloog taarug suñu borom bi ci lépp. taar bu set boobee nga xam ne mooy jiitu boobee nga xam ne musu fee jóg loolu it mooy jur ak mucc ci àllaaxira mooy taxit nga mën a am ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala mooy taxit nga mën a am as-saada al abadiya bànneex bu sax dàkk ak texe adduna ak àllaaxira mooy taxit sa xol mën a leer ni ma ko waxee ba mën a janloo yennati secret yoo xam ne suñu borom nëbb na ko ñu bare kon loolu bokk na ci yi nga xam ne defar bakkan ak yeneen ñi sell boobu sell rek ñoo mën a gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. gis nañ ne lu ëpp juróom fukk indoon naa ko ci ay nit ñoo xam ni gis nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. ba ci sunu sëriñ sunu kilifa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom dafa wax ne daama rasulullahi nusba ayni ca Daksasin la ko waxoon ca Mauritanie mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxtu ne mi ngi jàlloog moom alayhi salaatu wassalaam. te loolu lu wér la lu ami cëslaay la. bëggoon na maa ñëw ci tariixa al muridiyya ni mu jaaree taalibe yi ba defal seen bakkan waaye mel na ne wax nañ ma waxtu wi jeex na damay tënk rek ci ne yoonu murid yoon na woo xam ni rawatina wirdu wi nga xam ne mooy wirdu Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekk wirdu woo xam ni amul wu ko gën a gàtt silsila ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sunu xalifa yàlla ko yàlla yàggal te wéral moom ginnaaw da koo jëlee ci Cheikh Mouhamadul Basir mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala loolu silsila gën ko gàtt ci kaw suuf. te nit tasawuf dañuy wax ne silsila lu mu gën a gàtt ci la leer gi ëpp ci la barke bi ëpp ci la kawe di gën a am. li tax mu gaaw moom yoonu sëriñ bi ci defar nit ak teg ko ci istiqaama teg ko ci yoonu sellal ak njub gu mat sëkk mooy mboolem day tariqa jaamia boo xam dafa am efficacité ci loolu xëy na du ma ci mën a yaatal waaye sëñ bi dafa ne suñu borom da koo jox
munal majaami loo xam ne nit yàlla yu bari soxla woon nañ ko te mooy tariqa yëpp ñu dajaleel ko ci benn tariqa mooy li wax ne haadihi tariqati wa fiha almau taraiqa alqawmi alladina jamaau loolu Cheikh Mouhamadou Bachir wax ne fa jamaa alkulla wa zaada wartaqa fa in axadta wirdahu axadta wirda aljamii laa taxaafu kabta Sëñ Tuubaa ku ma saa ñëw ci moom nag dana la jaarale ci ay jaar-jaar juróom ñaar yoo xam ne ci la daal tërbiyaa ñi mu àndal da lay jàngal xam-xam di la liggéeyloo ngir dindi ci yow tayel ak dindi ci yow rëy feral loola sa bakkan di la tuddloo yàlla tudd gu bari def ci yow it nga xam ne gënoo kenn te nit it du gën kenn lu may ci gën koo ragal yàlla ak gën koo jege yàlla ak gën koo bari xam-xam boole ca di làmboo teggin ci lépp ci wax ci jëf ci axwaal yëpp boole ko sëñ bi di leen dénk ay dénkaan yoo xam ni mooy leeral seen xol di ubbi seen xel di leen jàngal ay sew-sew ci diine loolu mooy gàttalu ni sëñ bi daa yare mbooleem ñi àndoon ak moom ku masaa jël wirdam bi itam tegoon na ci sàrt yoo xam ne dara gënu koo gaawit ci tërbiye nit ak taskiye ko ndax bokk na ci sàrt yooyu la ca jiitu mooy jàng alquran mënu cee ñàkk boo jëlee wirdam faw nga jàng alquran faw nga xam say farata faw ngay fonk julli mbooloo di jullee ci mbooloo mi faw itam ngay def xiyaamul layli mooy di dundal guddi gi ni ñu koy defee ci koor rek noonu nga koy defee budul koor faw itam ngay ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi faw nga bàyyi kabair yépp boole ko def ko ci waxtoom ak am ci isnu yooyu mooy suróoti al wird al maaxuud loolu sart yooyu doy na ci taskiya doomu aadama am na yoo xam ne ay usul la ci yoon bi yooyu mën naa ko lim rek ci bu gàtt te mooy ku ne xam ne ne jaamu yàlla la aslu la ci yoon bi ci tariqa muridiyya principe la ci bu dëgër ixlaas noonu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne sax soo ma doon laaj lan la sëñ bi woote dama naan la ixlaas rek ca la woote jëm mooy seetlal ci lépp ci say wax ci say jëf ci sa lépp yàlla kese tax looy jëf yàlla kese tax man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu loolu la sëñ bi wax idil muridu la yuridu abadan ghayra rida rahman dëddu àdduna ci usuli murid la bokk aslu la ci murid sëñ bi dara wax ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna doog ak doog maa gis àdduna li fee yaa ngi ci miir bi ma wër soo ko